بالواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibe seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Serigne Daara moo leen di nuyu di leen ziar baalu leen xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi yàlla ñu yàlla boole jéggal ziar ñëpp ci àjjuma ji ñaan suñu farata ji ñu jëm mooy àjjuma ji yal na yàlla nangul ñu ko ak bépp farata boo xamante ni fas nañ ko yéene joxe ak fuñ ko mën a joxeeti ci kaw suuf yàlla nañ ko yàlla nangul mu mel ni ñoo ngi ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn macha allah di ñaanal ñëpp di sàkku ci ñëpp ñaan di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla dolli jàmm dolli fi xeewal dolli fi sutura dolli fi jub dolli fi juboo barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ñiy jàpp ci dars bi ñëpp nag ba yàlla dogal muy mën a tasaaroo julliti di ci jot leen di wax jërë ngeen jëf tey jii tombeek àjjuma di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril muy le 25 avril macha allahu atum 2025 ñu ñaan Mawlaana tabaraka wa taala téere bi nga xamante ne ci la ñu ne tàmbali ko yàlla ñu yàlla may kartan guñ ko yeggalee muy asamaru daani bii ñu nekk di risala tombeek tey jii page 199 tombe ceeg suñu bind suñu dars suñu leçon wu 62e macha allahu alhamdulillah xam ngeen ni ñoo ngi nekkoon toujours ci jaamiu salaat buntu bu am solo boobu ngeen xoole ci page 199 bu mboolem yi mu boole woon ci julli xam ngeen ni dars bi weesu ñu ngi nekkoon ci jigéen joo xamante ni da doon gis ay réglam te yàlla dogal mu nekkoon ci biir waxtu julli yi nan la koy faye ak yenn waxtu la ci war a fay ak yi mu warata fay ak bu ko fekkee fan lay fay yaakaar naa moom la ñu détaillé woon suñu bi weesu tey jii ñu war a wéy ci koo xamante ni yàlla dafa dogaloon mu njàppam moomu am sikki sàkka wala njàppam mi ci boppam am lu ci yàqu njàpp mi matul woon far mu julli kooku nan lay def détail yooyu dina ci indi lu am solo macha allah xam ngeen ni bu ngeen xoolee ci suuf di ngeen gis wa man ay qana bil wudu wa shakka fil hadasi abda al wudu wa man ay qana ku wóolu bil wudu ci jàpp ba pare mu wóor la ni yow am nga jàpp waaye nga toog quelque temps julli di bëgg a ñëw far wa shakka mu sikki sàkka fil hadasi ci toj naan waa man de sama njàpp mi est-ce que tojul man sànq daal damaa meloon ni jàppoon naa mais defe naa sànq sama njàpp mi toj na de sikki sàkka googu nga nekk noonu demal nga jàppiwaat sa njàpp mi dafa toj te fekk na booba yàlla dogal na bu fekkonte nag da nga ci julli ba pare moom ala kulli xaal dina ci ñëw da ngay baamtuwaat njàpp mi baamtuwaat julli gi waaye bii nag julleeguloo da ngay dem bay julli rek sa xel naan te ñu bari nag def leen di dal man maa ngeeg njàpp wala sama njàpp mi toj na demal nga jàppi moo gën moo tax mu ni bu boobaa ibtada na dooraat al wudu a njàpp ma wa man sakkara ku fàttaliku minal wudu yi ci biir njàppam shay an dara mimma loo xamante ni moom fardun farata la faridatun fa ci farata yi la bokk min wu ci moom nan lay def in kaana bu nekkee bil ndegam nekk na bil xari bi ci li jege a aadana baamtu zaalaka loolu maa yëli ak li ko méng tey dama doon jàpp ma raxas sama ñaari loxo gàllax ndiku sarax ndiku waroon a sëlmu ñu bari mën na leen a daal di tëb dem ci samay loxo ma raxas ndoxa nday joor raxas loxo càmmooñ exemple dem ba jëm ci bopp bi rek sentir ni sëlmuwuma nan laay def damay retourné waat gannaaw ma sëlmu raxasaat ndeyjoor bi raxasaat càmmooñ bi ma raxasoon ak ndeyjoor bi yëpp soo ko continuer sama njàpp fekk na boobu ci masala yemoon lii kat bu fekkente ne arrivé na la ci raxas sa ay loxoot noonu la bu la arrivé ci masa sa bopp it noonu la ndax yooyu mooy farata yi kon bu mu ci mën a doon rek da ngay dellu siwaat defaat farata ba daal di defaat yi ci topp ndegam biñ koy fàttaliku boobu fa tabarakallahu jege na lool waaw te fekk na boobu yaa ngi ci biir njàpp mi bon noonu ngay def wa in taala ndegam yàgg na taala mooy ndegam da nga jàpp ba pare
da ngaa jàpp ba pare daal di fàttaliku ni man kat sël moomu woon da nga doon jàpp sa xel dem ci delsin bii nag da ngaa jàpp ba pare ba jóg ba dem ba toog sentir ni sël muwuloo jekki rek sa karam gi kii nga naan man di sël muuma nan ngay def da ngay wut ndox rek daal di yéene daal di sëlmu waaye nag ya ca toppoon jartara xasaat sew la ñu bàyyi ci xel bu baax moo tax mu ne in taala tataawala bu fekkenteen dafa yàgg nag zalika loolu aadana baa mu faxat rek waaye ñaar yii mu indi yëpp nag bu mu ci mën a doon boo ci jullee da ngay julliwaat bu fekkonteen yàlla dafa dogal da ngaa julli fekk na booba njàpp mi matul nga dem julli ci boo paree da ngay baamtuwaat nañ ci bàyyi xel bu baax loolu la ko inta amada tey moom kenn waxu ko ci diine bu fekkente yaa ko tey rek njàpp mi dootul baax te julli dootul baax fi ñuy waxe kay mooy jubbantiwaat kay mooy njuumte waaye boo ko tayee moom wa inta amada bu fekkee moo tey zalika loolu ibtana dooraat al wudu u njàpp ma waaw mu ni intaala ndegam yàgg na zalika loolu wa in kaana ndegam nekk na naqat salaat di julli fii jamee zalika moom ba mu wat salaatu julli ga bu fekkoonte dënk ci julli ba pare nag te fekk na njàpp moomu dafa manqué woon ab farata nag laa waxuma sunna de waaw farata laa wax waxuma sunna bu fekkente da nga fàtte farata ci biir njàpp mi julli ba pare fàttaliku ni man kët dama fàtte benn farata da ngay dem dafi farata boobu ba pare julliwaat waaw bu dee sunna dina ko wax léegi incha allah moo tax mu ni fii jamee zalika aadana ba mu salaat abadan ba faaw dégg nga wa wudu ak njàpp wa in sakara bu fekkente da fàttali kooku nag comme doon wax mooy ki ko tey kooku mooy baamtu abadan waaye que li nga xamante ni moom julli gi dafa manqué woon ci njàpp mi dafa manqué woon ci moom kooku i'aadatul waxtu lay baamtu wa in sakara fàttali ko kon su ne yaa ngoog misla man maratul lu mel ni galaxndiku la fàttaliku julli ba pare fàttaliku sa gémmiñ xaw a soof ndeke galaxndiku loo wala istinsaax wala ndekete saraxndiku woo wa masulus leeni waaye léegi bi koy jàppit ndeke da ngaa fàtte sa ñaari nopp yi masaawuloo ko lii fa in kaan ndegam nekk na xariban di lu jege fa alan def zalika loolu waaye nag wala yoxit bu mu baamtuwaat julli ga du ko baamtuwaat wala yoxit du baamu maa baax du la nekk ca gannaawam tey boo doon jàpp fàtte ci biir njàpp mi gàllaxndiku wala saraxndiku wala masa say nopp xam nga dama la wax léegi ci biir bu fekkente ni farata bi la da ngay raxas ndegam ci biir njàpp nga ko fàttaliku da ngay del si def farata pare topp li ci gannaaw bu dee jàpp nag da ngay continuer bul del si waat boo continuer ba jàpp ba pare da ngaa fàtte woon gàllaxndiku bu fekkee saraxndiku la woon nga saraxndiku bu fekkente ni say nopp la woon nga masaa ko bu fekkonte ni da nga ci julli ba yi tamit nag doo baamtuwaat loolu it ñu bàyyi ci xel ndegam sunna nga bàyyi woon da ngaa bàyyi gàllaxndiku wala saraxndiku wala masaa say nopp yu mel noonu laa bu boobaa boo ci accès bu fekkente yàlla dafa dogaloon nga julli ci ba pare dootoo baamtuwaat waaye nag fàtte nag lañ wax waxul tey bàyyi moo ngoog fa in kaan ndegam nekk na xariban kon fa ala naf zalika wala mu yait ngoog du baalu maa baalu na ci gannaaw wa in tataawala bu fekkente dafa yàggit fa ala naf zalika li maa yastaqbil bul bàyyi nag mais demal nga gàllaxndiku demal nga saraxndiku ndax beneen waxtu bi ñëw bu fekkente da nga ko fàttaliku pare defuloo ko nag kon da ngaa doyadal sunna kon jàpp moom day yàqu wala mu yaay du baamu si dégg nga maa sàllaa lu mu julli woon qabla an yafalu mu jëkk zalika loolu wa man sàllaa ku julli ne ala mawdin ci barab tairin bu laab barab bu laab la min xasirin ci basañ mais bi ngay julli woon mi mawdin axar yaa ngi dend ak beneen barab boo xamante ni min wu dafa nekk najaasatun sobe ko français de dara li di ko war waaw basañ gi da nga ko lal di ci julli mu am partie boo xamante ni sobe na am partie boo xamante ni sobe wu woon yow nga taxaw ci partie bi amul sobe julli laa bu boobaa tamit si julli dafay wér wal maridu ki feebar ki ida kaana ndegam dafa nekk ala firaashi nekk ci kaw lalam najisin sobe moo ne ca kaw lal ba kooku fala ba asaba aayul bi an yabsutumu lal alaykum sawban yére tairan bu laab kasifun bu fat woy sàllaamu julli alayhi ci kawam bés bu jot ma wax ko ñu yàlla nattu ñu yor malaat yi ci kër yi nañuy dimbali malaat yi surtout ay woyjur fu ma toll dama koy wax nekk ak sa woyjur mu tawat nga seexlu ko war koy toppatoo bàyyi ko fi muy tëdd ba yépp nekk sobe yow mi def lii day waaye nag amul problème boo ko defee dañ la koy fay rek incha rabbuna waaw kama te diinutu daanu yonent bi neen loo fi lebre rek daañ la ko fay képp ku ci sa am sa malaat di ko fi wàcc nii di ko romb muy sa jëkkër wala muy sa jabar yow wala muy sa ndey wala muy sa baay wala koo xamante ni jegeleel nga mën koo toppatoo nga seexlu ko di ko daw fu nekk nga jëm fa na la wóor ni boo tolloo ci situation yàlla dina la ko fay waaw malade boobu nag la ñu wax bu tolloo ci situation yooyu
ñi mu nekkal dañoo sàggan lal bi matelas bi muy tëdd basang giñ ko bàyyi mu tëdd ci yëpp sobe la moom malade bi mu bëgg julli mu jekki-jekki jël ab sijaada wala mu jël ab saaku lal ko ci kaw malade mi julli noonu ca kaw sobe sa du tere jullem dafay wér moo tax mu ne bu falaa baasadu aay an yabshuta mu lal alay ci kaw asawban malaan tahiran bu laab kasifan bu fat way sàlla mu daal di julli alay ci kawam wa salaatul maridi julli ki nga xamante ni dafa feebar nag in lam yaqdir ndagam amul kartan alal qiyaami ci taxaw ki nga xamante ne dafa tawat amul kartan ci taxaw salaanu julli jaali seen daaju toog nañ teg foofu suñu loxo xam ngeen ni léegi dinaa koy wax ci suñu moroomu jigéen ñi xew na ñi ko mën nañ ko bàyyi ndax man mënuma comprendre léegi bu ñu tëggoon nga jur dukkat ba sonn bu julli jotee xale yu ndaw léegi nga teg chaise ni mënuma sëgg danga ko tàyyeel am na ñoo xamante ni mën nañ ko am na ñoo xamante ni mënatuñ ko ki ko mënul nag jëlal nga toog ci chaise bii di ñëw dinañ ko détaillé incha allah rabbuna nan nga war a def yow mi nga xamante ni say tànk day metti wala sa ndigg day metti wala da ngay miir ba mën loo taxaw julli waaye léegi xale yu ndaw ngay gis ñu jël ab chaise teg ci tàllal seeni tànk boo waxee ñun la mënuma sëgg te léegi kat bu ñu déggee lu yëngu ñu jóg dukkat ba tëb naaw ca kaw te bu ñu waxee nga ne samay tànk day metti ki nekkoon ci darsi bi mooy Abdul Qadir Ngom sëriñ daara fii ci daara mam alxaaji Rawaan Nuurul Huda ñaan yàlla fekk beneen ajjuma incha allah salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi taxaw ci page 205 incha allah